waaw association Nanoor Sénégal mun naa ne wax sax ne bi muy door dafa tombeek nguur gu bees bi parce que mi ngi judd ci mois de juin boobu nguur gu bees gi mi ngi doog agsi ñoo àndandoo ñu ngi yëngu nag ci développement dimbali jeunesse bi ak jigéen ñi di leen dimbali ci wàllum transformation fruits et légumes ak agricole ak yeneen formation yoo xam ne dana jëriñ jigéen ñi jëriñ góor ñi ndax association Nanoor ñëpp la fi nekkal dañ ko féetali jigéen ñi rek mais jeunes yi ñu ngi fi mag yaa ngi ci ndaw yaa ngi ci ñëpp a ngi ci mais nag jigéen ñi ñoo ci ëpp te man à chaque fois dama leen di wax ne réew kenn mënu ko développer sans jigéen jigéen dafa bokk ci liy doxal réew mënoo ko bàyyi gannaaw dañuy wax sax ne jigéen ñi ñoo ëpp ci réew mi ba looy def rek bu ci bàyyi gannaaw jigéen ndax lu am solo la ñuy def ci société bi te Nanoor sax li ci ëpp jigéen ñi ñoom ñoo ci ëpp ñu ngi ciy def liggéey bu am solo te formation yi leen di defaral lu ñu bëgg la te lu ñu yàgg xaar la Nanoor nag di leen ci accompagner bu sell boo xam ne dina leen jox xam-xam te dinañu mën di demal seen bopp ñu ngi ci liggéey bu baax te formation yi leen di defaral am solo bi mu am solo dafa bokk ci nekk nu doomu aadama dundinu doomu aadama ak réew mi muy doxee kenn mënut a wax développement sans les produits locaux ak wàllum mbay dafa bokk ci liy développer réew te ndaw yi foog ñu jàngal leen naka la ñuy bayee bay dafa am solo ndax bay li ngay dundee dafa bokk ci luy doxal réew ndax boo nekkee ci réew la ngay bay nga di ko dundee xam naka nga koy conserver loolu dafa am solo te ci Nanoor ci wàllu boobu lay dox accompagner leen defaral leen ay formation agricole defaral leen transformation fruits et légumes ngir ñuy mën di amal seen bopp di demal seen bopp même transformation savonique bi dañ leen koy defaral savon madar yooyu yëpp dañ leen koy defaral ngir ndaw yi ak jigéen ñi di mën a fabriquer seen bopp demal seen bopp amal seen bopp ndax nguur mënta def lépp. xam nga c'est pas évident nga dugg ci benn village boo xam ne formé fa 100 femmes wala 200 femmes yoo xam ne formé nga leen ñuy demal seen bopp di amal seen bopp te loolu état daf ci war a dugal loxoom bu baax a baax ci formation yi nga xam ne ñu ngi koy dimbali jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci village yi ndax 200 femmes du lu ndaw Nanoor fi mu toll nii war na former ay 4000 femmes plus ci mu ngi judd ci loo xam ne mois de juin bi kese la loolu du lu yomb te du ñëpp a ko mën loolu état war na cee teg loxoom bu baax gestu leen di nga dugg ci village boo xam ne jigéen ñi duñu jàpp ci dara duñu am xam-xam Nanoor dugg fa jox leen xam-xam ba pare may leen départ ndax formation yi ñuy def bu ñuy dem lii di produit lii di machine yi nga xam ne ñoo war a def formation yi équipement yi tout loolu ñun ñoo koy defal suñu bopp te bu ñuy dem dañ leen ko fay bàyyi leen fa produit bi ndax ñu am départ produit yi nga xam ne quantité bi ñu fay bàyyi ñoom bu ñu ko jaayee loolu daf leen di permettre beneen yoon bu ñuy fabriquer duñu soxla fond ndax am nañu fond ba pare dañuy jëndaat produit yi rek fabriquer waat ba nii may wax ak yow nii village yu bari ñu ngi demal seen bopp fépp fu Nanoor jaar ñu ngi demal seen bopp di amal seen bopp di doxal seen mbir te loolu état daf ko war a gestu ndax liggéeyam la woon. dañuy ñaan état bi nga xam ne moom la fi sunu borom teg di tàllal loxo encore une fois son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye parité bi rek gën a gestu jigéen ñi jox leen seen ak seen yeleef ndax ci dëkk bi lañu dëkk ci dëkk bi tamit lañu bokk te jigéen mooy lépp comme d'habitude ni ma koy waxee lu góor yellool rek jigéen war na ko yellool
surtout droit au foncier. waaw ndax suuf si suufu ñëpp la amul góor amul jigéen te jigéen ñi ay jàmbaar lañu balaa nga xam ne ay jàmbaar lañu man mi nga xam ne maay nekk ak ñoom sur le terrain dangay xam ne ñii am nañu bëgg-bëgg am nañu engagement li leen dese rek moom mooy ku leen dooleel ku leen gunge. ñun la ñu war a def ñu ngi koy def mooy formation formation yi bu ñu ko amee ba pare dañuy soxla ay financement yoo xam ne moo leen di gunge ngir li ñu leen formé sax ñu mën a jël financement yooyu noonu mën ci def dara ndax bopp bu amul dara mënta jëriñ dara. mais boo defee dara comme ni nanoo di def defaral leen formation après dañuy soxla ay financement yoo xam ne moo leen di accompagner ngir lañ leen jàngal mu mën a law ba ñoom fa ñu bëgg a àgg ñu bëgg fa ñu mën fa àgg. waa association Nanoor bi muy jóg nag nekk lu fi pour waa région yi waa village bi kese dafa ëmb Sénégal Nanoor Sénégal la tudd kon bàyyiwul kenn. fi ñu tàmbalee nag ci région yi lañ tàmbalee ci village yi lañ tàmbalee mais Dakar ci la bokk. d'ailleurs banlieue bi ak ville beeg yépp looloo wara fii nga toog ni dama fi ubbi benn école boo xam ne dina leen permettre ñuy ñëw di déplacer wu di ñëw def ci seen formation ci lieu bi nga xam ne fii la ñu nekk. ndax ñu mën nañu xaar daal. képp ku bëgg a def formation soo ñëwee fii. yi nga xam ne ñoo nekk Dakar am nañu accès ñëw fii pour ñëw def ci seen formation waa village nag lu tax ñu leen di fekk ci jóg bi dafa yombul nga dem fekki leen mooy gën a yomb te foofu ñëpp xam nañ ne dafa metti dundin bi dafa metti dafa des lu bari pour nga déplacer leen pour ñu ñëw Dakar day metti moo tax Nanoor day déplacer wu former leen fi nga xam ne fa la ñu dëkk parce que dëkk yi ñuy jot a dem bari na dem nañu Fatick ville Pël ga def nañ fa ñaari yoon formation dem nañu croisement TP Fatick def nañ fa formation dem nañu Ngangarlam dem nañu Joyin dem nañu Jaareer dem nañu Ngarjam dem nañu Boqal Richard Toll dem nañ fa dem nañu aussi Mbafay tamit dem nañ fa def nañ fa formation fi Nanoor dem formation bari na bu ma doon toog fii di ko lim du doy village yu bari jaar nañ fa def formation ñu ngi waaj a dem Saint-Louis pour defaral leen formation aussi. waaw mooy foofu damay laal ci côté santé bi rek ndax ñun li ñuy lekk li ci ëpp xamuñu ko bitim réew lay jóge te xamuñu yan produit lañ ciy def mais li nga xam ne yow yaa ko defaral sa bopp mu set sell defoo ci benn produit chimique lépp dafa naturel loolu dafa bokk ci wér-gu-yaram te loolu doomu aadama yi dañ ko war a xam lii di jus local yi nga xam ne ñu ngi koy defar muy bisaab muy buy muy moringa et cetera yooyu noonu yépp amul benn produit chimique te day durée bi day dem ba 6 mois ba 1 an loolu dafa am solo bu dee araw yi ngurbaan yooyu noonu yépp dañ koy defar nga conserver ko mu yàgg ci yow araw yeeg caakiri yeeg cere yeeg yooyu noonu yépp formation yépp dañ koy def te yooyu noonu yépp dafa bokk ci wér-gu-yaramu doomu aadama di lancer appel une fois président li ñuy bay ñu mën ko di ko dundee moo tax formation yi man dama ciy insister chaque jour na nit ñi dem defi formation am base mën di defal seen bopp même boo ko jëlul sax di ko jaay yow dina la jariñ sa biir famille nga mën a defar xam li ngay dundee ne yaa koy defaral sa bopp mu set te sell te dinga ko mën a conserver mu dem ak yow ay weer ba 1 an